Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulillah Mevlana Abraham ibn Abdullah. Ni fasiyene del wati suñu dars biñ dan defte moy sayrul qalb. Tay ni fasiyene jël fuko juromelu tom. Mevlana Cheikh al-Islam mi ngi nan ataytuka sharhan thumma kahlan wa innani أتيتك شيخا لا يزال متيما. I visited you when I was young, adult, and I came back as old, always obsessed by your love. Je vous ai rendu visite en étant jeune, adulte, et je suis également revenu en étant vieux, toujours obnubilé par votre amour. Mbokhi Mawlana Cheikh al-Islam mune ataytuka dikkal na la sharhan di waxam bané summa kahlan tek ci njigir wa innani tanaka man bay ataytuka dikkal na la sheikhan di mag bu be jaw la yazalu wa itam dañut muk mutayama madiku ñu gëlem lo ci sa ciofel موقي أبو الفيد تجاني مولانا شيخ الإسلام مولاي يوينت على محمد صلى الله عليه وسلم يونا ستسلة بمن نكي وخمباني وايتم نوارنا ستسلة بمن دمي بنك مك وايتم بطي نوارنا ستسلة بمن خمنتني دمنا نك بدون مك بأم بجاو تي musuma deñ di ko xamantene dañ ko gëreem lo ci sa ciofel sama lepp dal amour rajim ci yow ci Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbokk yi ñi leen di sant di leen gëreem di leen fatali toujours projet yeesal bi nga xamantene pour dispensaire Medina Bayyi la di leen ci talal loxo di leen wax rek ni sa suñe ñi and ak yeen ci DJ bi wa akhiru dawana alhamdulillah rabbil alamin jeere ngeen jëf